gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñi ñu topp suñu site bii di Rewmi Média dañuy ñëw ak yéen jukki leen di gën a fës ci xibaar yi tey altine ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février atum 2024 dañ koy dooree ak li nga xamante ne si moo di élection yi waroon am ni ki démb fii ci Sénégal waroon a doon le 25 février 2024 mu mel ne kon nag élection yooyee mujj nañ ko dàq maanaam amatul fi nga xamante ne si moo di ci réew mi ba tax na ñenn ci ay candidats yi def nañ li nga xamante ne si moo di vote waaye nag def day électoral fii ci nga xamante ne si moo di ci réewum Sénégal naqarlu nag li nga xamante ne si Macky Sall doxee na ko ci réew mi ñe nañu nag li nga xamante ne si moom la Macky Sall def maanaam dafa iñaane ndono maanaam ku ko doon ci ngóor gi day bañ moo tax mu dàq li nga xamante ne moo di élection yi ba tey jii waxaguñu ñu leer di woote ay dialogue national waaye nag ñu ca bari ci ñoom dimunu mu mel ne kon fukki candidat yi ak juróom ñeent yi nga xamante tànn nañ leen fukki ak juróom benn yëpp nee nañu du ñu dem mu mel ne kon ñett rek a cay dem bokk na ca ñoom ki nga xam moo di Idrissa Seck bokkaat ca ñoom ki nga xamante ne si moo di Amadou Ba ak keneen ki nga xamante ne si moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne mu mel ne kon ñi nga xamante ne si ñoo bokk foofee ca APR rek ñooy fekk ñi nga xamante ne si kon moo di boobeel dialogue ñoom ñi nga xamante ne si nag ñooy fukk ak juróom benn yi nee nañ ñoom du ñu dem foofee ca dialogue ba di Macky Sall ñoom nag li ñuy def nee nañu moo di dem foofee ca conseil constitutionnel bind fa li nga xamante ne moo di seen recours jëppal leen te ñu wax Macky Sall mu teel a jàpp li nga xamante ne si moo di élection yi ndax ñu mën cee génn waaye ki nga xamante ne si nag moo di Cheikh Yérim Seck nag moom génn na sànni ay kàddu nee na nga xamante ne si moo di président Macky Sall ak nga xam ne moo di Ousmane Sonko dàqum élection yi waxtaanoon nañ ci bu yàgg ba juba woon ci ay kàddu moom mi nga xamante ne si kon moo di Cheikh Yérim Seck ginnaaw boobee nag ñi nga xamante ne si nag ñoo di farandoo yi ñi nga xamante ne si ñoo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen candidat yi ñeneen ñu nag foofee nga xamante ne si moo di ca Yorob boo dañu ko dem ak ñeneen ñi nga xamante ne si ñoo di waa aar Sénégal aar suñuy élection ak ñi nga xamante ne si ñoo di yenn ci opposants yi ñeneen ñu nag foofee nga xamante ne moo di dialogue ba kon seen tànk du fa tege ndax di waxtaanunu waaye dañuy xool noo xamante ne si dil la boo xamante ne ko teg ba mën a dàq li nga xam ne moo di élection yi gékkituwaat beneen processus électoral ba nga xamante ne si ki nga xam ne moo di Macky Sall dama toogaat lu bari ci li nga xam ne moo di réewum Sénégal gannaaw loolu ba tey yi nga xamante ne si tamit yéen a ñuy topp ba tey ñuy kàcc yéen ci xibaar yi beneen nga xamante ne si ginnaaw bi nga xamante ne topp nañ ki nga xamante ne moo di Karim Wade ki nga xamante ne si moo di Rose Wardini ci li nga xamante ne si moo di double nationalité mu mel ne kon le 22 février bi nga xam ne génn nañ ko ki ñi nga xamante ne si nag ñooy jàppal tànk ki nga xam moo di Khalifa Ababacar Sall dañ leen a jox benn bataaxal na leen Khalifa Ababacar Sall dafa am li nga xam ne moo di double nationalité bi ci France ak fii nga xam ne moo di Sénégal mu mel ne nag dañoo génne woon faux document ngir wane li nga xamante ne si nag mooy tuuma ji weddi ko waaye nag mu mel ne kon loolu dina gën a dugal ndax kat bari na loo xamante ne si ñu ngi koy génne ndax patrimoine bi nga xamante ne si ki nga Khalifa Ababacar Sall am na ko foofee ci France mu mel ne kon nar na ko sànq ci lu bari ndax neewoon na ci atum 2015 bi nga xamante ne si génn nañ ko mu bëggoon a bokk ci élection 2019 yi ñëwoon na sama nationalité France delloo naa ko waaye tamit mu mel ne kon ba léegi nii ñi ñaa ngi koy topp ba ci 2009 rek ñaari kër yi nga xamante ne si amoon na ko foofee ca France tamit doon nañ ko xool ba tey jii nag coow loolu comme mi ngi ci ndoddul Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ne si mooy njiital waa aar Sénégal moom mi nga xamante ne si kon moo di Khalifa Ababacar Sall kon nag tuuma jooju tegante na ko ci kawam ginnaaw bi nga xamante ne si teg nañ ko ci Karim Wade ba rakkale ko ak ki nga xamante ne moo di Rose Wardini ba mu daw moom mi kan nag moo si topp moom mi nga xamante ne si kon moo di Khalifa Ababacar Sall ci li nga xam ne ñoom lañ koy tuumaal muy double nationalité ca France ak fi nga xamante ne si moo di Sénégal boobu sagaru nag moom mi nga xamante ne si kon moo di Khalifa Ababacar Sall kon bokkam ci élection yi mën naa gëll góose moom mi nga xamante ne moo di Khalifa Ababacar Sall kon yéen ñi nga xamante ne si kon ñu topp suñu site bi di Rewmi Média comme ni leen koy faral di waxee bu leen fàtte partage TSMT abonné dana yokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee